أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. waaleykum salaam wa rahmatulah. mbokk jullit yi mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wëllëre seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Fouti Tall moo dellu siwaat ci seen émission bi ñuy wax xam sa diine ci seen Jamaa TV ginnaaw bu nu santee sunu borom mi nu may ñu fekkee te bi nu fekkee ñu tal ko ndax sunu borom subhanahu wa taala bu ko neexan du nu ko fekkee bu ko neexan nit mën nañ ko fekke te du nu ko tal kon ñu koy sant ci may gëm nu may ñu fekke ajuma jiit ba pare ñu tal ko ba mën a wax parce que am na ku ko fekkewul te gënuñu ko te jamono yi ñu toll boo demoon hôpital am na ku nekk ci lalu hôpital munta jàllale weeru meew kon sunu borom ku may wér na nga ko sant wér nag nit ki mënagul xam njariñam lu dul ni dafa tëdd feebar jamono yi ngay wér mënoo xam ni sax njariñ gi wér am valeuram dëgg-dëgg nit ki mënugu ko xam mais boo deman ba yàlla nattu feebar ñëw ci ngay xam wér njariñam dëgg-dëgg di nuyu mbokk jullit yi ñu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw di ci jiital xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew ak kilifa aada yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew bu dee kilifa aada yi ki ci jiitu mooy ki sunu borom subhanahu wa taala teg ci kanam muy Seydi Macky Sall ñoo ngi koy nuyu moom it di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yéeneem ci réew mi yal na ko yàlla dimbali ba mën koo àggale ak ñi koy jàppale. tey nag ñu ànd ak gan goo xam ni mën na ni gan la du gan muy imaamul akbar di kilifa ci diine di kilifa ci tariqa di kilifa ci xam-xam di boroom xam-xam bu leer nag bu rafet semaine bi passé bi ñu fi nekkee maa ngi koy wax ni li gën a jafe la sunu borom subhanahu wa taala may néew na nitu daara nga wax ak moom mu tuddal la aaya ba pare ni la place tel la nekk ñi ci ëpp ñépp ci dongal daara mën na noonu laa wax aaya waaye ni la boo demee suratun tel di nga ko fekk li gën a jafe la ko sunu borom subhanahu wa taala may loolu mooy wane ni ku dégg alxuraan la ku ko miin la aussi toot foo waxee moom rek bu la nee aaya danaa mi ngi place tel muy imam Serigne Mamadou Moustapha Ndaw di imam ci waagu ñaay boo déggee man la kilifa la ci diine mooy imam la te imam kilifa la pourquoi parce que sunu borom subhanahu wa taala imam mooy ambassade am fii ci àddina bi sunu borom imam mooy ambassade am kon kilifa la ci diine la boo déggee man la kilifa la ci tariqa bi mooy yoon wi ko sunu borom subhanahu wa taala séddee ndax ku nekk nag am na fu la sunu borom séddee am na koo xam ne naan waayam kër maam Cheikh Ahmad Bamba la radiyallahu anhu am na koo xam ne naan waayam kër Cheikh Sadbul Habib la am na koo xam ne naan waayam kër Cheikh Ibrahima Niass la am na koo xam ne naan waayam kër maam Limaamu Laay Yoff la mais moom sunu borom subhanahu wa taala mi ngi ko séddee ci kër Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Serif mu am ci ijaza moo tax man la kilifa la ci tariqa bi di borom xam-xam bu leer borom xam-xam bu set muy Serigne Mamadou Moustapha Ndaw tey nag ñu nekk ci dëgmal gan guy bëgg a ñëw muy Ramadan mu indil nu wàccaayu koor naka lañ koy waajalee ak la ca aju lépp incha allah ba nu mayee bët wala nga may ñu nopp te bëgg dégg di nga am tey xam-xam bu am njëriñ ndax yonent bi jàngalekat bu mag bi moo ni xam-xam magasin la caabi ji koy tijji mooy laaj al ilmu hasainu wa miftahuha as-su'al kon looloo tax ba te boroom xam-xam yi dafay ref baax ci réew mi ñu leen di invité ñuy partager xam-xam bi leen sunu borom yàlla subhanahu wa taala dénk pour julliti mën koo jëriñoo
bu ko defee ma jox ko mu daal di nuyoo rek daal di présenté wu. asalaamaaleykum wa rahmatulah Serigne Mamadou Moustapha Ndaw ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la dalal ci sa kër di la masawu di la tuubalit di la jéggaloot ci guddi gi ak coono yi ak jafe-jafe yi ndax kilifa nga ci lu ne sunu waajur nga ci xam-xam sunu waajur nga ci ay at sunu waajur nga ci diine sunu waajur nga ci lépp bu ko fee ñoo ngi lay jéggalu xabla kulu say in di la jox rek nga nuyu mbokk jullit yi nga jàkkaar lool incha allah bu neexee yàlla. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñëpp ñu ngi leen di nuyu. mustami'una al-kiram. képp koo xam ne mu ngi déglu teewlu. ñu ngi koy nuyu. ñu ngi koy ziyaare. ndax suñ mbokk la ci lislaam. alquran moo xam ne innamal mu'minuuna ixwatun. faslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamuun. ndeysaan suratul xujuraat. daayira la boo xam ne def ko tëj. moo tax mu defee ko innama. ndeysaan def xasru. aha kon jullit yooyu. jullit rek mooy mbokkam. jarul jéggalu oustaz. parce que liggéeyal lislaam amul lu ko féete kaw. benn nga liggéeyal lislaam wala nga liggéeyal leneen. yàlla nag moo gën a yey. moo ko yonentam. ndeysaan allah wa rasuluhu haqqan turduhu in kaanu muminin. ndeysaan sootu tawba. wallaay kon ñu gërëm loo leen. ñaar la tudd. delloo ngeen mànd bi ci benn. kon mooy su la yàlla gërëmee. yonent bi daf lay gërëm. su la yonent gërëmee. yéen man yàlla daf lay yomb. ndeysaan waaw ñu liggéeyal lislaam. loolu du dara guddi gi du ci dara. ndax ci lislaam. guddi moo gën bëccëg. juróomi téeméeri yoon. allahu akbar guddi moo gën bëccëg juróomi téeméeri yoon. waaw kon moo tax. du ci dara def nañ ko ci guddi. teew nañ fi. ngir liggéeyal lislaam. ndeysaan waaw. maa ngi delloo kàddu gi ba ñu ubbi bunt bi. ci tomb bi nga xam ne liñ ko dëgg nañ ko incha allah. ndeysaan jërëjëf sëriñ Mamadou Moustapha Ndaw ñoo ngi am kontaan ak mbégte lool ci ubbi gu am solo gi gu matale gi comme na ko jàngalekat bi doon jàngale rek la gën ci ay wax mooy la ca gën a gàtt ca am ca njëriñ tënk na nuyoom ndeysaan matale ko muy lu am solo. yaa ma fàttali nag xam naa ñu nuyu borom kër gi Seydi Wuri Ba ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay xam naa imaam dina la nuyu di nuyoot suñu yaayu boppit nag di kenn ci ñun dëkk Aslam Grand Médine ñu koy wax maman madame Thiam ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko ñaanal mu dund at yu bari moom it soxna su baax la soxna su yiw la soxna su dal la mi ngi nii topp ba ci bii passé xam naa mooy bu ko defeet boo ko nuyoo rek ndax ndeysaan ku baax la daal. waaw maa ngi nuyu suñu kilifa. madame Thiam. Fatmata Bintu Thiam. am na tur bu rafet. jikkoom noonu la rafetee. ndeysaan. Fatmata Bintu. doomu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. ma turam commencé na tasaaroo. ndax nga jekk nag dafa tasaaroo woon. bu njëkk ba Faatu rek lañ daan wax. Faatu moo gën a siiw. ndax lim barke. dund ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Faatu yi bëri nañ. Fatumata Bintu. Fatima. bëri na. ñoom ñëpp ci tur boobu la dellu. ndax nit ñi dañ bëgg lu baax. waaw di tuddee seen doom yi tur yu baax. ku rafet jikko la. ku rafet jikko la. ndax boot na ñu bëri. yal na ko yàlla defal barke. amiin may ko wér. amiin may ko dund. amiin lépp lum sumba. yal na ko yàlla àggalil. allahumma amiin yaa rabbal aalamiin lépp lum laal. yal na dem te barke. amiin barke moo am solo. lépp lu mu am rek yàlla na ak barke. allahumma amiin bokk ci barke. allahumma amiin barkeel. allahumma amiin maa ngi nuru buur yi. xam ne dina sonn ci émission bi. coono bu am njëriñ la. moom tam fi ñu toog. yàlla na fi barke ñëw. amiin yàlla na télé bi siiw. amiin bokk ci télé yi gën a siiw ci àdduna bi. tem siiwee njëriñ. allahumma amiin tem siiwee ngërmande yàlla. amiin tem siiwee njëriñ askan bi. zahiran wa baatinan. ndeysaan ndeysaan jërëjëf imam xam naa ne nit ñi ñoo ngi yàkkamti ñoo ngi may message léegi ngir yàkkamti bëgg a déglu ndeysaan xam naa ni bu ko defee imam daal bëgg nañ nga leeralal nu ndax jàpp naa ni ñoo ngi ci weeru baraxlu. waaw saxbaan la ko arab di wax. te li dox digganteem ak koor yaakaar naa ni bëriwul. te nit ñi ñoo ngi dëgmal koor. bëgg nañ daal nga xëj fàttali doomu aadama yi. wàccaayu koor naka lañ koy waajale daal. baax na ma nuyoowaat beneen yoon. ñu ngi ci saxbaan. waaw weer boo xam ne. ci lañ farataaloon koor gi ñuy waaj a dugg. ci ñaari at ci gàddaay gi.
ci loo xam ne amul werante ci borom xam-xam yi ndax boo seetee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñetti weeru koor la woor waaw génn àdduna wala juróom-ñeent juróom-ñetti ñoo gën a wér ndax gàddaay gi ñaareelu at ci gàddaay gi li ci des bu wooree bëriwul ci lañ farataal koor farataal ko ci xeetam mu nekk ñeenteeli tomb ci arkaanu lislaam am na ñu koy def juróom léegi mu ngi aju rek ci hadis bi ngay jàng wante ñeenteeli ponk la ci lislaam mu nekk nag weer boo xam ne ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi dañ ko daan waajalee nii ma lay waaj a wax waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na woor altine daan na woor alxames ñu laaj ko wooru altine bi mu ne zaakal yawm wulitu fihi altine bi ma woor dama koy màgg ndax ci laa juddu ndeysaan ñu ne ko alxames bi mu ne alxames bu nekk dinañ gaaral yàlla jëfu jaamam yépp ma bëgg suñuy teewal sama jëf fekk maa ngi woor wala ma yendoo woon koor ndeysaan loolu mu siiw digle na woor weeru tamxarit fukkeeli fan bi juróom-ñeenteeli fan bi ñaar yëpp ñëw na ci xadis wante Aïcha mi nga xam ne radiyallahu anha moo nekk nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daan naa gis yonent bi muy woor wante gisuma ko mu bëril koor ci benn weer bu ëpp fan yim daan woor ci Shaabaan saxbaan mooy ban mooy weer bi ñu nekk ni baraxlu mooy baraxlu moom la olof wax baraxlu bi moom mooy baraxlu bi mooy niñ ko tuddee waaw moo tax dañoo ragal koor bu tuddee ko ne day barax yi déedéet kay la baatu olof la kon baatu olof la wante fekk weeru koor dafa màgg waaw alxuraan nee na ngeen woor soo doon xamee ne moo gën wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taxlamuun suratul baqara bi ma wax kutiba aleykum siyaamu ci biir laaya ji ndeysaan soo leen wooree moo gën ndax mu ngi xam ne am na ñu xaaj sawar am ñoo am dañuy xaaj sawaruñ yonent bi nag fan yii da ko daan woor fukki fan ak juróom sallallahu alayhi wa sallam bu àggee nisfu Shaabaan waaw bàyyi koor gi noppalu séentu Ramadaan su ko defee ñi nga xam ne moom la yar na leen ci lislaam muy saxaaba yu mu àndaloon ñoom dañ daan def juróom benn weer waaw ñuy ñaan yàlla na weeru koor ñëw fekk ñoo jàmm ñu màng ko di ko ñaan terewul ñu ngi woor altine ñu ngi woor alxames dinaa la wax léegi ak yeneen bés yu ñu daan woor yoo xam ne yonent ci moo ko digaloon Abu Hurayra radiyallahu anhu bu weeru koor passé ñu continuer juróom benn weer di ñaan yàlla jaamu yàlla bi ñu defoon ci weeru koor yàlla nañ ñu ko nangul fulal ñu ko mu nekk buntu texe ñeel ñu ci àllaaxira te ñooñu ñoo doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne alquran ne na seen kër mooy aljanna radiyallahu anhu wa radu an loolu wax na ko ay yoon dëgg ci gën la a jege mooy lam yakuni lazina kafaru moom la jeexee kon ku yàlla gërëm nga gërëm ko mooy yow buntu aljanna ubbeeku na ci yow dëgg ju wér loolu saxaaba yi kenn ñemewul yóbbu leen feneen fu dul aljanna alquran moo ñu ko wax ci ay laay yu bëri boo ñëwee suratul tawba lim leen dig mooy aljanna rek wallaay ndax ndeysaan dañ ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono jafe-jafe nangul ko mu gàddaay ñu gàddaay mu dox ñu dox mu taxaw laa leen seen alal ñu jox ko seen alal bàyyi seen lépp ànd ak moom aljanna mooy seen kër loolu mooy radiyallahu anhu wa radu an léegi ku mel ne Abu Hurayrata waaw radiyallahu anhu yonent bi daf ko digaloon ñetti mbir daf ko ne yii bu ko bàyyi soo xiifee soo maree ak lu mën a xew bul ko bàyyi mu ne ko yan moom moo ko netti tax ci saxiihul Buxaari waaw ne awsaani xalili noonu la xadis bi tàmbalee waaw mu ne yonent bi dénk na ma ñett du ma ko mës a bàyyi ma ko mooy safa ak witr bu ko mës a bàyyi dëgg la mu ne ko su nekkee ne gis nga ne boo tëddee doo jógaat na nga ko julli ci njëlbeenu guddi gi mooy ginnaaw gee soo neexee wóor na di nga jóg ci guddi gi waaw guddi gi incha allah nga jóg julli safa ak witr mooy ñaari rakka yooyu ngay jàng fatiha benn yoon sa bisma rabbil axla moo tu suratul axla beneen rakka bi nga jàng fatiha kaafiruuna taaye sëlmal jóg indi rakka bi mujj te wéet tudd witr nga jàng fatiha waaw jàng lixlaas falaxi naas lii mosu koo bàyyi ndax sunna mu ëkkada la yonent bi mosu koo bàyyi ci tukki ilaha illallah ak ci la mën a xew mu ne ko bu ci topp mu ne ko bul bàyyi julli yoor mukk ci àdduna
ndax dina tax wërsëg yomb la waaw day indi gudd fan sa mbir du tag laa ilaha julli yoor ñaari rakka waaw ñeent juróom-ñett la yem nag juróom-ñett la yen du ko dépassé du ko dépassé ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a dugg ci néegu ummu haani radiyallahu anha julli fa juróom-ñetti rakka mosu koo passé sooy saxalee ñaar baax na ñeent baax na ñu ngi koy julli booru 9h ba 1h bu jant bi di jànganiku bi nga xam ne moo ci mujj ci dénkaane boobu waaw mooy bul ma sa bàyyi di woor ayaamul bii di fukki fan ak ñett waaw fukki fan ak ñeent fukki fan ak juróom ci weer bu nekk dëgg la ñett yi la donkoon Abu Hurayra radiyallahu anhu ndeysaan kon weeru koor ñii ñoom lañ ko daan waajalee yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam su wooree fukki fan ak juróom day noppalu séentu weeru koor weeru koor nag jullit su koy séentu dafa war a sawar waaw mooy première dafa war a sawar xam ne weer a ngi ñëw boo xam ne ay ngëneelam dafa màgg ci lañ wàccee alquranul karim ci weer woowu weer boobu ci lañ wàccee alquranul karim alquran moo ñu ko wax shahru ramadan allazi unzila fi alquran hudan linnaas wa bayyinatin minal huda wal furqan suratul baqara ci lañ wàccee alquran mu nekk benn weer boo xam ne alquran moom rek la tudd wallaay doo gis beneen weer ci alquran buñ tudd budul weeru koor ngëneelam yi dafa dem ci su weer bi teroo nga xam ne yaa ngi koy séentu waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne boo ko gisee nga woor soo ko gisul nga mottali Sha'ban fanweeri fan waaw suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata Sha'ban salaasina yawman ndeysaan xadis bu wér ci Bukhari kon boo ko séentoo gis ko nga woor soo ko séentuwul mottali Sha'ban fanweeri fan ngëneelam mooy su weer bi teroo nga xam ne teru na feeñ waaw wooraguñu sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañuy tëj buntu safara ubbi buntu aljanna jéng shayatin yëpp jàpp seytaane ak waa këram yëpp sànni leen ci kaso duñ génn ba korite loolu weeru koor rek lay xew mais koy loolu tax saxaaba yi daan ñaan mu ñëw ak daan ñaan sawar ci weeru koor ndax yooyu ñett yooyu xadis ko génnee nga dem ci beneen xadis ci ngëneelu weeru koor waaw mooy soo naafilaa ñu jàpp naafila bi farata da nga julli ñaari rakka dañuy jàpp ne ñaari rakka suba la dañ ko def farata nga saraxe ñu jàppee ko ku joxe azaka loo ci def ci farata ñu def ko juróom-ñaar fukki farata soo jullee suba ñu bind la juróom-ñaar fukki suba tàkkusaan noonu nga génne azaka ñu ne juróom-ñaar fukki azaka la nga génne weeru koor yemul foofu jaww ji si boppam dafay teey yàlla dafay malaaka yi bu leen bind benn njuumte ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téye leen seen xalima yi duñ bindati benn ñaawteef mu nekk weer boo xam ne weeru tabe la ba pare yàlla def ci am na ñuy wax ne fukki fan yi yërmande la yeneen fukki fan yi njéggal la ci njéggal la yeneen fukki fan yi itqul minan naar dañ lay goreel ci safara maa ngi leen déedéet am na ñoo na xadis boobu sax wérul waaw wante li tax ñu ne wérul mooy benn xadis a ko folli bi yonent bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam man qaama ramadana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi ramadan la waxtu yëpp la tënk kon xadis bi moo gën bee léegi ñu ko xaaj ay fukki fan moom mu ñëw ramadan yëpp wallaay soo ko màngee dañ lay jéggal sa bakkaar yi njëkkoon yëpp li nga am ne ndeysaan mu wax ci beneen xadis bu gën a wér ne diggante julli yi juróom waaw ramadan ila ramadan jumaati ila jumaati day kafaara li nga xam ne dafay dox ci diggante mooy julli jumaa bi ñu julli tey te ima am na solo jumaa waxtu julli yi ak weeru koor dafay kafaara ñu ne ramda mu ngi jóge mooy suuf su tàng ram la waaw am na ñu ne mooy suuf su tàng ñu jàng luga waaw ram ñu ne mu ngi jóge ci ramadan doom bu tàng suuf su tàng waaw soo solul dàll mënoo ci taxaw lu yàgg ñu ne lu tax ñu tuddee ko loolu mooy yàlla dafay lakk bakkaaru jaam bi ci weeru koor
loolu ci ñaar lay amee. Aha. ci Ramadan aha dinañ lakk bàkkaaru jaam bi nga xam ne dafa màng Ramadan tuub. dinañ koy lakk tam ci taxañ ko ci julli. waaw Seydina Omar nettali na benn xadis aha radiallahu anhu aha mu ne jaam bi su jullit bi di julli bàkkaaram yëpp dañ koy defar taxañ ko ni sayu mat yeen ko ci boppam bi yeen ko ci mbaggam yi aha su kàbbaree rukkoo ah bàkkaar yi di wadd su sujjootee bàkkaar yi di wadd laa kon xam nga ngëneelam soo te moo ko Ramadan foofu daje na julli aha mu ngi wane waate fooraayam aha mooy julli boo julli rek noonu la ñuy def bàkkaar taxañ ko sànni ko fee Ramadan dafa ñëw pour lakk say bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës a yéeg ci min baram bi teg tànkam ne amiin tegaat tànkam ne amiin tegaat tànkam ne amiin saxaaba yi dañ koy laaj ñoom waaw bu gisee ne dañ koy laaj lii de daanoo ko def aha mu ne Jibril moo ma ñëwal anifan waaw moo ma ñëwal sànq aha na ma koo xam ne wax ñett ma ne amiin waaw ki nga xam ne dafa dégg sama tur jullul ci man yàlla nañ ko soril mu ne ma ne amiin moo tax yonent bi ne albaxilu man zukirtu indahu walam yusalli alayya aha kuy nay moo ñu tudd ma julliwul ci man julli bi ndeysaan waaw Seydina Muhammad da nga war a sallallahu alayhi wa sallam boo fekk da nga nekk ci julli moo xam da nga nekk foo mën a nekk même booy julli mën nga ko même booy julli fi ne boo doon julli ni imaam jël ci suratul Fatiha Muhammadu Rasulullah wala si maahu rek dañu soo ko déggee mën nga wax sallallahu alayhi wa sallam ñëpp dafa war a riir aha sallallahu alayhi wa sallam allahu akbar maa kaana Muhammadun ala ahadin min rijaalikum ndeysaan soo teet sallallahu alayhi wa imaam sallam imaam day rang lu am solo nag loolu ñu nekk ci jàkk yi war nañ ko déglu waaw baax a baax aha ay bu ñëw rek yàqul julli waaw am déedéet borom lax dali wax na ko aha nee na moo xam da nga ko tey waaw moo xam dafa fekk nga taxaw nga toog aha nga sujjoot loo mën a def mu ngi ci lax dari aha mu ne dara wallaay ngi julli ci yonent bi rek continuer wallaay ndeysaan aha kon fooraay julli ci yonent bi nekk ñëw na foofu aha mu teg mu ne beneen amin bi ah mooy dafa wax ne ku dund ak ñaari way juróom waaw bañ génn àdduna aljanna yombeewu la ci ñoom yàlla nañ ko soril la ilaha illallah billah mu wax ne ci xadisa al jannatu taxta axdaami ummahaat aljanna mu ngi ci ron ndëggu yaay yi sa tànk sa yaay bu yëkkatiwul tànkam doo dugg aljanna dëgg la mooy fooraayam aha pour nga suufa ci wetam aha bi ci mujj amin bi mujj mu ne dafa ma ne Jibril dafa wax ne alayhi salaam ku weeru koor fekk ngay dund tal ko fekkee feebaroo dara jotu la nga sàggan ba jéggaluñ la seen say bàkkaar yàlla nañ la soril laa ilaha ñett yooyu kon fooraay weeru koor ñëwaat na foofu aha yonent bi tagg na weeru koor ne nañ ci góorgóorlu du weeru tayal weeru yërmande la weeru téye say cër soo jàngee suratu kaaf haayin sax suratu Maryam waaw gis na bi mu amee doomam aha gisuñ mu am jëkkër Isa ibn Maryam alayhi salaam aha waa kër yi dañ ñëw seedeel Maryam alayhi salaam baay ju baax ndey ju baax yow nga dem indi ñu lu mel ni njombe bi njombe sax lañ ko tuddee mu ne inni nazali rahmani sawman falan kalimal yawma insiya fekk yow wax ñu ne ko na ko buñ ñëwee neen man dama nisal koor duma nekk di wax dara xale bi tontu foofu koor ñu ngi wane ne jikko ngay defar dëgg la jikko mais imaam foofu nag na nga ko gën a yaatal waaw jikko ndax sama classe gi dañuy wóor waaye dañuy ubbi seen làmmañ gi wax rek waaw koor li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def fukki fan ak juróom mu woor di def riyaada boobu pour tàggat boppam te kooku dafa mët mooy pour ñu rey ko ci rek li ngay njëkk kooku xam nga Maryam alayhi salaam bi ñu koy laaj dafa ne man tey dama woor du ma wax ak kenn dëgg la mooy téye na làmmiñam nga dem ci suratu Nuur nga gis ne muy tere boyal làmmiñ ne ba taxsibunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim ak ci lu mën a nekk wallaay si wax lu dul dëgg dëgg la wallaay kon nga téye sa làmmiñ mooy li ci njëkk Muaz buñ Jabal radiyallahu anhu biñ laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay laaj ne ko digal ma loo xam ne su ma ko defee dugg aljanna te safara duma mës a jege waaw mu ne ko da ngay gëm yàlla gëm yonentam
taxawal julli joxe azaka woor weeru koor andil ko lislaam ba mu mat digal ko julli ne ko na nga saxal julli ndax am na ci beneen xadis dafa ñëwoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ma aljanna mu ne ko ay nii ala nafsika bi kasate sujud dimbale ma ci sa jëmm ji jëbi nga koy teg ci suuf boo ko defee rek ma ñaanal la yàlla dugal la aljanna bi mu demee ci xadis boobu ba ca fin ba mu ngi ci arbay na nabawi waaw dafa ko ne na nga téye sa làmmiñ bi mu ne ko li ñuy wax dañu koy jàppee mu ne ko sa ndey ñàkk na la xam nga arab day waxee noonu waaw kon làmmiñ waaw mooy li nga xam ne cër bi gën a doy waar ci doomu aadama ci jëw ci fen waaw ci dugg ci loo xam ne sa yoon nekku si kon Mariam alayha salaam bi ñu ko waxee dafa ne man téye naa sama làmmiñ du ma wax tey ni nga téye làmmiñ boobu nag yeneen cër yëpp noonu lañu war a mel ndax koor dafa ñëw nekk lu mag malaakee sax amu ci cër moo tax yàlla ne as-sawmu lii wa ana ajzi bi dëgg ju wér man maay fay koor ndax man maa mën a seede jaam bi ni ma wooralee waaw koor dafa bokk ci nga xam ne dafay rammu ñaar dafay rammu alxuraan dafay rammu koor dafay rammu te aljanna am na ay buntu yu bëri am na beneen bunt bu ñu tuddee baabu rayaan mooy ñiy woor kese ñoo fay dugg tabbi aljanna te li gën a yéeme xam nga alxuraan wax na ne yusabbihu lillahi maa fi samawat maa fi l ardi njël benn saay lu bëri sabbaxa wala yenn saar yoo jël rek juróom benn saar yoo commencé sabbaxa lillahi wala yusabbihu ndax baatu yusabbihu dafa indi feexlul mudaari ula mu indi sabbex waaw feexlul amri indi sabaxa mooy feexlul maat indi masdar subhaanallazi kon lu yàlla bind rek dina ko tudd dana ko màggal foofu nag bunt boobu mooy woo ñi daan woor kenn par kenn diw kaay diw koor bokk na ci yi nga xam ne doomu aadama bi su génnee àdduna am na yu am solo yu koy wër waaw am na ci benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nga xam ne dafa daan jàng alquranul karim di ko màggal di ko jàng di ko toppatoo bés bu génnee àdduna alxuraan boobu mu doon jàng dafay nekk jëmm ju rafet bu nit ñi buñ ko indee du ko commencé waajal ak yooyu jëmm ji mu ngi ko topp nekk xet gu rafet nit ñi moo xam ñu ngi koy ñaanal moom mu ngi ko topp rek waaw mooy alxuraan bi mu doon jàng mooy première nekk jëmm ba keroog ñu koy denc pour rek mu texe buñ ko suulee képp kuñ suul moo xam ku baax la moo xam ku sàgganoon la li ñuy laaj ci bàmmeel moom dañ la ko laaj sa borom sa téere sa yonent sa diine am ñu ne ñett am ñu ne tënk ñett wante ñeent yi wér na su ko defee foofu nag yii dañ fay taxaw ci biir bàmmeel pour su jafe-jafe naree am ñoom ñu xettali la mooy jàng alxuraan bi ma la wax sànq day taxaw waaw njàpp day taxaw julli dafay taxaw koor gi ñuy waajal dafay taxaw fi am na beneen jikko bu jafe nit ñi mooy muñ day taxawee ne ñoom ñëpp ñu ngi ci biir bàmmeel bi léegi alxuraan bi suñ bëggee jaar ci côté bopp bi pour indil ko jafe-jafe waaw mooy leen kii mënu leen ko dara daf ma daan jàng guddi ak bëccëg kon sobe na foofu ñu dem ci côté ndeyjoor bi jàpp ne leen kii doon mënu leen fi jaar wala tànk yi moom daal yi ma lay wax ni noonu la tëddee njàpp taxaw ne kii dafa ma daan toppatoo amu leen ci moom benn cër ñu dem ci côté ndeyjoor bi julli taxaw ne kii mosuma sàggane yàgg naa ko ñaanal yàlla defal ko sutura jéggal ko ndax dafa ma daan sàmm ni mu rafetee ñu dem ci côté càmmoñ bi fekk fa koor taxaw ne kii bàyyi woon na bànneexu guddeeg bëccëg ngir man bu woor bëccëg bi guddi gi muy naafi la kii daf ma daan màggal amuleen ci moom cër ñu ne bu texee muñ ne comme ñeenti ñi dimbale nañ ko man maa ngi koy xaari siraat muñ moo tax muñ xam nga jikko bu màgg la te weeru koor muñ la rek mu ne maa ngi koy dem xaar siraat comme fii moom mucc na fi kon koor dafay rammu soo ko màggalee ci biir bàmmeel dëgg la te koor yaa ngi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne
daggitu tàndarma nga toog woor ba ngoon jot dagg tàndarma jox sa mbokk mu dog nee na da ngay am yool bu toll noonu te du yool ci yoolam dara. yoolu ko woor. waaw. yow sa imam koor baadu kon sukkur koor foofu la jógee. ah. wala baadu sukkur koor kon loolu noonu la ko gaa yi kii wala di. damay laaj waaw xam naa du ca ñàkkul ne fa lañ ko jëlee. waaw wante. day wane fooraayu. koor gi waaw. fooraayu koor gi. dagg tàndar ba nga jox sa moromu julli rek mu dog ci. mu dog si nga am yoolu kooram te wàññi ci yooram dara. daggitu tàmbal waxuma tàndarma de. nisfu bi rek. waaw nga am da nga ne nii jox ko ngeen bokk. waaw weer la bu barke. boo seetee ma ne la li ci ñëw ci ay ngëneelam. ci moom rek la ñëw. ci la alquran wàcc. waaw. yàlla nag def laylatul xadr tam ci la nekk. laylatul xadr nga xam ne. ni nga koy màggalee. ak jikko yi. dafay defar jikko la'allakum tattaqun. dañuy wax ne taqwa. waaw. mooy li gën a foor ci jikko. ndax soo ragalee yàlla. waaw. da ngay mën a am jikko yépp te doo sonn. boo ragalee yàlla taqwa. mooy benn shaayir bi mu ne mooy aslul xayri kullihi. mooy cosaanu mboolum yiw yi. boo ragalee yàlla rek yiw yëpp dafay ñëw. yeneen yi dafay ñëw. te doo sonn. alquran ci weeru koor la wàcc. mu indi laylatul qadr ci la wàcc. laylatul qadr ci la wàcc. nga gis naafila weeru koor. gisoo ni mu siiwee. waaw xale yeeg ñëpp ay génn di naafila. te ndaxam sax du woon sunna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kay far nga ñëw ci sax waaw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tàmbali woon di def. nit ñi génn tàmbali koro yi bëri. moo ne dama ko bàyyi ragal ñu faralaal ko ci sama xeet. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim daan naafila. fukki rakk ak ñaar yooyu ak witr moom la mas di def. weeru koor ak dul weeru koor. tukkeeg lu dul tukki loolu rek la daan def. fukk ak ñett lépp daal fukki rakka ak ñett. ñett la naafila bi fukki rakka ak ñett. safa ñaar. witr benn mu fukki rakka ak ñett. waaw loolu la daan def daa iman. waaw loolu musu ko bàyyi. loolu mooy li gën a wér. ci sunnaam. salaatu xiyaamu leyl. waaw xiyaamu leyl. parce que moom farata la ci moom. dëgg la waaw farata la ci moom. musu koo bàyyi. kon loolu bi mu ko tàmbalee di def. jullit di génn. mu mujj ko bàyyi. Seydina Omar radiyallahu anhu bi mu ñëwee. mu gis ñii ci jàkk ji di julli nekk benn kuréel. waaw ñii nekk kuréel. waaw mu ne ñii. te ma dajale leen ci benn imaam. mu ne jiite leen. loolu su ma ko defee. def naa lu yonent bi defu te wante du dara. waaw ci la ne bu nekkee bidaa def naa bidaa bu rafet la dëgg la. waaw ci la ko tàmbali ci jamono Seydina Omar la commencé di ñuy naafilaa ni ci la ñëw ba ci ñun. wante fekk xadis garanti na ko. waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wax na ne. man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu maa taqaddama min zanbi. mooy weeru koor jot. ngay naafila guddi yi. rakkaa yi nga mën. dañ la koy jéggal dañ lay jéggal la ci jullit bi. kon laylatul qadr ñëw ci biir weeru koor ci lañ wàcce alquran. ci moom guddi laylatul qadr. alquran tudd na ko ñaari yoon. waaw ci inna anzalnaahu fii laylatul qadri ci suratul qadri. waaw mu dem ba ci biir. ne xaamim wal kitaabil mubin inna anzalnaahu fii laylatin mubarakatin ci suratu duxaan première laay ñaareel laay suratu duxaan fii laylatin mubarakatin. macha allah imam. nga xam ne kon. waaw kon alquran. lu mag la. yàlla wàcce ko ci laylatul qadr. waaw léegi nag foofu li may bëgg wax balaa mu koy fàtte. mooy. weeru koor ñëw na oustaz. da ngay xam ne. guddi yëpp ngay màggal. waaw tàmbalee ci guddi bu njëkk bi. waaw ba ci guddi bu mujj bi. waaw ndax da ngay gis ne. ci lislaam jullit du nelaw guddi gi yëpp. waaw jullit wërta nelaw guddi gi yëpp. alquran moo wax ne. tatajaafaa junuubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ci suratu sajda boo siggee ci sujjoot bi. laay jooju nga ci teg. dëgg la boo jullee ba ci sujjoot bi julli. sujjoot boo jógee rek tatajaafa nga ci teg. mooy seen wet yi dafay teqali ko tëdduwaay yi. ñuy ñaan yàlla. diggante ragal ak yaakaar. ba pare bu ñu xëyee saraxe. kon guddi yëpp ngay màggal. même bu dul weeru koor.
rawatina nag weeru koor waaw su nekkee da nga nekk ci liggéey àdduna boo toogee ba 5 heures waratu la fekk ci lal dëgg la di nga mën a am 4 rakka ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne sulusul axir min al layli daf la ko digal ne yàlla dafa ñëw fi sama i dunia laaj waaw ku may laaj ma jox la ku may ñaan ma ku may jégalu ma ñett yi guddi nee na loolu fii kulli laylatin waaw fii kulli laylatin guddi bu nekk waaw kon loolu xadis yooyu boo ko jàngee weeru koor su ñëwee da ngay gën a góorgóorlu rek wante fekkoon na yow 4 heures jóg nga 4 heures et demi jóg nga naafila ñaan yàlla tuub ndax tuub dafa war a sax ci dund jullit daa iman daal da ko war a saxoo daal daa iman moo xam da nga julli 2 rakka moo xam astafirullah jullit dafay tuub guddi gu nekk dëgg la su ko defee bés bu dundam di jeex ci guddi googu wala ci bëccëg fekk tuub na dëgg la waaw ndax yàlla dana jéggale ci bëccëg dana jéggale ci guddi kon leetul xadar weeru koor su commencé nga bëgg leetul xadar du la rëcc guddi yëpp ngay màggal wante bul jël yi ñu dafa tóol ak yooyu dara nekku ci wante li gën a dal xel waaw mooy guddi gu ne nga màggal ko dina la wóor na yow daje nga ak moom leetul xadar daje nga ak moom wóor na la waaw daje nga ak moom ndax màggaay weeru koor jox nga jàngale bu am solo nag wallaay waaw ñu si bari léeg-léeg leetul xadar rek la ñuy góorgóorlu ndeysaan ñi ci ëpp ñëpp waaw mais nii nga ko waxi nii weer bi ci boppam guddi yëpp a baax waaw guddi gu nekk jëm ko màggal waaw ndax soo ko jëmee màggal man nga taseeg moom waaw ndax comme que ni ci moom laylatu xadar am na wuute ñii ngi ni booy ma ci Seex Ahmad Bamba moom ci ça dépend ci bis bi bis bi nga umee moom ci la ko indi dëgg la boo demee ci ñenn ñi moom ñu cëpp moom ci juróom ñaar fukki fan yeeg ñaar fukki guddi ba juróom ñaar ñoom ca lan ko taamu mais li nga wax ni moo gën a maandu mooy kat na nga góorgóorlu ba fanweeri fan yëpp guddi gu ne nga màggal ko nga jëm ca làmbatu laylatu xadar te kii ko jërëjëf imam laa ilaha illallah sunu imam la woon di sunu gan Serigne Mamadou Moustapha Ndaw ndeysaan gis nga yaatal yi mu fi indi ak leeral yu am solo yi point bu nekk ndeysaan laal na ko joxe na fi jàngale bu am solo ndax léegi rek man de wax dëgg yàlla lim ni jullit wërta nelaw bu guddi gi jeex tàkk nga xam ni moom noonu ma ko waxee te muy téeméeri dëggit jullit wërta nelaw guddi gi ba mu jeex tàkk kii sëriñ Ibu maam Ibu Saaxu laa dégg ñaare muy daan faral di wax loolu mu ni war nga xalaat ni kat guddi gi yàlla yëkkati na feebar wala beneen jafe-jafe bu mën a doon dem ba nar la koo indil malaaka ñaan intervention ni yàlla bàyyi ko mu ni ko loolu nag bu ci sa xel demee kon boo nelawee ba ci ñetteelu xaaju guddi gi wala comme li nga wax bu la liggéeyu jamono jàppee loo tardé biddanti bu 5 heures jotee na nga jéem a yow loolu yaatal boobu imaam indi lu am solo la yow guddi am na solo lool imaam dañ doon jël nga dallu tuuti rek ndax fi nga taxee woon moom dafa am solo dëgg la waaw continuer bu nga continuer ci jaamu yàlla xam ne amul lu ko gën a diis ci balance weeru koor nag suñ ko tënkee waaw mooy du weeru tayal waaw ndax da ngay xam ne saxaaba yi xeex nañ badar waaw ci biir weeru koor ñii ngi woor xeex te loolu moo ci gënoon bëri ndax du woon ngànt tukki dañ doon woo xeex di kiit ñu ngi woor ba rek xeex badar fukki fan ak juróom-ñaar yemu ci dama fàtte yeneen xare borom xam-xam yi nee nañ am na xare bu am ci juróom-ñetti fan boo dem ci xasabaatu rasul di nga ko fa fekk juróom-ñetti fan am na xare bu ci amoon fukki fan ak juróom am na xare bu ci amoon loolu li weeru koor di jàngale foofu mooy du weeru tayal dëgg la du weeru man imam daa ca jàngat beneen jàngat sax waaw am ñoo xam liggéey da leen di tee woor waaw dafa mu teree woor ndax yow li nga wax nii dafa am solo de ñoom dañ doon geer ŋàbb ay jaas yi di xiif di mar tey boole ko xeex waaw foofu de war nga fi gën a leer am na ñoo xam ne liggéeyee tax ñaa sama liggéey bi daa métti ba tax ñu bañ a woor waaw maanaam xam nga nit ñi yàlla daf leen jaralul lu bëri yàlla nag daf la war a jaral lu ne rawatina weeru koor ndax benn weer la ci fukki weer ak ñaar yàlla def ci ay ngëneel yoo xam ne ci moom rek la nekk nekkul ci beneen weer weeru koor lim ëmb nit ñi xamuñ sax lépp li ci nekk moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne benn fan boo ci dog te du ngànte du dara boo wooroon jamono mënoo koo fay boo wooroon jamono yëpp di woor dëkkee woor mënoo koo fay ndax farata la waaw te dafa li ci yàlla def yëpp nit ñi mënuñu koo wax moo tax
boo amul ngànt dëgg na nga woor moom laa wax sànq wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamuun xam nga alxuraan ni muy waxee waaw mooy boo xamoon li ci nekk yëpp da ngay bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne weeru koor suñ xamoon li ci nekk dañuy ñaan at bi yëpp nekk koor waaw at bi yëpp nekk koor wante comme yàlla daf ko def pour yar bakken mu def benn weer rek ndeysaan liggéey warul laa tere woor da nga war a góorgóorlu sawar ci weeru koor bul ci tayal maanaam weeru koor bul ci naqari deret gisoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo tasee ku jalkati sa wet waaw bëgg la indil lu ko ne ko inni saa'im wallaay wallaay ndeysaan ba mu ñetti yoon man dama woor ndeysaan mooy li Marie wax ci alxuraan rek du ma wax ak kenn dama woor mooy bu dul jàmm rek maa yow suñ kàddu bu mu sori rawatina nga jéggi dayo ba jot ak nit ki leneen ci weeru koor mais maam pourtant ñun suñu réew mi fii waaw nit ñi weeru koor la ni gën a naqari deet waaw muy sëfoor si du mayante dëgg la ba ci sax li barabu liggéeyukaay yu koo nii dara mu jël ko kii waaw xam nga dañ xamul fooraayu jaamu yàlla xam nga ibaada waaw comme payam taxawagul da ngay foog ne du dara julli payam taxawagul ndax pencam yàlla lañ koy fay ñëwagul dugguñ aljanna alxuraan moo ñu ko misaal waaw rek ñu jàng ko gëm ko xam ne foofu barab la boo xam ne walaay barab bu màgg la waaw alxuraan wax na ne boo gisee foofu di nga gis nguur loo xam ne lu màgg la ak xéwale ma mosoo koo gis iza raayta samma raayta naiman wa mulkan kabira si linsaan waaw saar bu neex boobu yonent bi daan julle fajaru àjjuma waaw iza raayta samma boo gisee foofa raayta da nga gis naiman ay xéwal mulkan azima wa mulkan kabira wallaay ndeysaan kon dañ fa gisadul moo tax ñu foog ne li ñuy kër yi du dara dëgg la ndax xam lu màgg la moom teew mu teew la xam te la yàlla nag du commerce yàlla commerce am bi du commerce doomu aadama yi dafa am bés bu mu diggee ne dana teew su teewee ma fay leen koor yi fay leen julli yi azaka yi ngeen doon génnee fay leen yëpp wante am na lu mu fay ci weeru koor mën nga ko defal mooy jikko bu rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit dana yendoo koor fanaane julli ki am jikko bu rafet ñu teg moom mu lëng ko jikko bu rafet dafay lëng jëfu kii woor bëccëg di naafila guddi ci jikko yi nga xam gisoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muñ bi mu mënoon muñ waaw moom jikkoom la tabi àlla ci moom jikkoom la wante tabe dafa ko daan yokk weeru koor Aïcha nee na radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku tabe la naka jekk ku tabe la wante weeru koor day mel ni ngelaw luñ boyal day joxe rek sallallahu alayhi wa sallam day joxe tàndal mag lu mu mën a doon day joxe parce que weer boobu nit ki dafa war a gën a tabe ndax yàlla moo gën a tabe ci ñun yàlla moo tabe wala daay man yàlla tabe na ba may nit ak jinne jabar ak ay doom ak ay sët te yàlla amu ko dëgg la waaw may leen lu mu amul moom may leen lu mu amul yàlla mooy ne man maa leen gën a tabe ndax may naa leen ngeen am ay jabar man musuma am jabar may leen ay doom ñuy nekk bànneex ci yéen rawatina su nekkee doom ju baax muy bénéfice ci àdduna di bénéfice ci àllaaxira bénéfice ci àdduna bénéfice ci àllaaxira doom ju baax waaw koo xam ne da nga ko yar ci lislaam jàngal ko xam-xamu àdduna yi mu am ci métier nga jar ko ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bés bu sa dund jeexee ñett yi nga xam ne mooy wéy kenn ki doom ju baax la maa ngi lay soog a dégg dëgg la sadaqatul jaariya xam-xam boo xam da nga ko fi bàyyi dafa bihi waladun saalihu yad'u lahu dëgg la sakara da nga ko yaroon ci lislaam te yàlla amul doom ndax yàlla moom ku koy dolli nguur amu ko soxla nguuram bi di dolli ko dëgg la Abu Bakr dafa waxoon ne radiyallahu anhu mu ne bu ñëpp weddi woon yàlla du ko wàññi dara su ñëpp gëmee yàlla tam du yokk ci nguuram gi dara kon loolu tabe boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee na ko ci boromam wante weeru ko daf ko daan feddli yonent sax wax na ci xadis ne ku tabe nee na tabe garab la ci aljanna car yi yoore ci àdduna ku ci téye nekk ku tabe mu ne ku tabe na def lu ko neex du dugg safara mukk safara du ko lekk walaay waaw mu ne nay garab la gu sax safara car yi yoore ci àllaaxira ci àdduna ku ci téye benn car nay
mu ne ku nay na def lu ko neex du dugg aljanna mukk kon tabe boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan dolli weeru koor bi saxaaba yi féex koor neex jikko yi nag gën a ñuy dimbalante seen biir dëgg la ñuy dimbalante seen biir dimbalante dimbal boo xam ne waaw yow daf lay sax yéem ci weeru koor su ko defee boo génnee weeru koor tam dafa alxuraan fe la'allakum tattaqoon waaw da nga ko war a continuer dañuy wax ne weeru koor dana jeex waaw wante jaamu yàlla du du jeex jeex dëgg la weeru koor dana jeex wante jikko bu rafet fi mu nekkoon fa la nekk imam daal kon bu mu la déggee weeru koor sans formation la boo xam ne boo ci génnee waaw da nga war a gën a jege borom bi bu mag weeru koor ah mook julli dañoo nuroo lool julli dafa war a defal jikko jaam bi waaw muy julli guddi ak bëccëg di wax ak yàlla ndax képp koo am da nga bëgg a wax ak yàlla jullil boo jullee rek yaa ngi wax ak sa borom wax kenn dëgg la yàlla ngay waxal soo bëggee yàlla wax ak yow jàngal alquranul karim wante yow yaa bëgg a wax ak yàlla allahu akbar yaa nga faatee rek yaa ngi wax ak sa borom mais boo bëggee yàlla wax ak yow alquran ngay jàng alquran ngay jàng mooy wax ak yow directement dëgg la laaye yoo jàng sa yàlla mooy wax ak yow am fu mu lay teg lu mu lay fàttali lu mu lay jàng wante yow soo bëggee wax ak sa borom kabaral la nga julli non imam jàngale fa fa xekam bu yéeme waaw soo tit waaw moo tax ku dul julli bokkul ci lislaam waaw waaw ku dul julli du teg jéem bi ci suuf ku ko compte ci lislaam tam bokku gu ci dëgg la ba te mu tuub ndax bokk na ci yi nga xam ne dañ ci rey jullit bàyyi julli te weddi ko dëgg la waaw te weddi ko bu ko weddiwul duñ ko def dara wante bàyyi julli te weddi ko waaw das koy kit waaw dañ koy gëttan waaw mais bu dee ku ko sàggane moom waaw dañ koy yedd waaw am nañu lay yi bëri na ci borom xam-xam yi wante daal bàyyi julli complètement moom wóorul wax naa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su toogaan ak waa këram julli jot rek day mel ni xamatu leen waaw day defar jikko waaw koor tam noonu la mel koor dafa ñëw pour fàttali nit ñi ne dañ war a am yërmande seen biir xam nga ku mel ni yonent yàlla yusuf alayhi salaam xam alquran dafa ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ci suratul baqara am na ñu njëkk daan woor waaw suñu woor bi ute nag ñoom am na suñu dañ daan jokkale waaw guddi mu continuer wante lu ci mën a xew mooy daan nañ woor waaw lu nuroog suñ koor gi ku mel ni yonent yàlla yusufa alayhi salaam xam ne alquran ne ko ci saaram yi mu ko tuddee waaw daan na woor fekk mu ngi nekk ministre ci misra waaw daan na woor fekk na dund ngi bëri daan na woor fekk amul benn jafe-jafe ci mën-mënu dund am na wërsëg bu yaatu ñi daan ñëw di jënd dund ñëw ci dëkk bi ñi daan yaxantu gis ne bu ñëwee mu ngi woor te dund ngi ne gàññ ñu ne ko yow ngay buur di kilifa ngay woor te ñam baa ngi fi mu tontu leen tontu bu rafet mooy leen axaafu isa shabirtu an ansa ju al fuqaraa yusufa moo wax leen alayhi salaam axaafu isa shabirtu an ansa ju al fuqaraa mooy dama ragal topp sama ndeyjoor di lekk rek di naan rek ba fàtte ne am na ñoo xam ne dañuy xiif koor dafa ñëw pour indi yërmande pour indi mbégte ci jaamu yàlla pour boole njaboot nga xam ne bu ñuy dog ñu ngi kontaan bu ñuy xëdd ñu ngi kontaan yàlla dajale jullit yëpp ci benn jaamu yàlla boo xam ne ñoom ñëpp ñoo koy defandoor lu mooy ñi nga xam ne dañoo ute ay dëkk ñiy nekk ci rawante ñaari waxtu ñi ñetti waxtu kon koor dafay indi yërmande diggante jullit ak moromam mu xam ne xiif am na yàlla su defutoon koor am na ñoo xam ne mosuñoo xiif dëgg la waaw nga xam ne xiif am na am yërmande tam am na waaw dana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax dafa jàngale koor ci anam boo xam ne ñu gis ko muy woor gis ko muy aj gis ko muy julli ñu gis ni mu daan wooree benn fot doo ko ci gis waaw mu ànd ak saxaaba yi bëccëg bu wooree sax lay gën a sawar yonent bi su wooraan lay gën a sawar dëgg la jéggale nañ nit ki tëdd di nelaw jéggal nañ ko mu tàng mu tuur ci boppam bi ndox gis nañ yonent bi def ko sallallahu alayhi wa sallam ndax tàngoor dëkk yooyu dafa tàng
mu soccu tuflit yi daf koy wann su bëriwul du yàqu waaw yàqul koor ndeysaan waaw yooyu am na solo loolu leer wante fekk dafay ko lott bul nelaw bëccëg bi yëpp waaw tafsirul quran yi ñuy def ci jàkk yi ci rajo yi léegi àdduna dafa ubbeeku waaw nga déglu tafsir di nga xam lenn ci ay laaya lu ñuy firi wante nekk jullit boo xam ne waaw mosoo jàng alquranul karim mosoo jàng alquran jàng lu nekk nag waaw ba mu des alquran dëgg la xaw ma ban façon jullit la waaw imam kay loolu jàng na lu ne ba mu des alquran mosul jàng alquranul karim xamu ci dara mosu koo déglu xamul lu muy firi mais imam est-ce que kooku jaadu na mu génn àddina ñu jàngal ko alquran est-ce que jaadu waaw xam nga loolu saa boo ko waxee dina doy waar parce que benn mu nekk am na ñu ko naqarlu dabaatal ko waaw wante am na ñoo xam ne seen ñu ngi nettali ñoo xam ne dañ dem ba nekk mag ñu may ma sa nettali koo xam ne biñ koy jiital ci benn kaamil pour mu ubbi kaamil bi papa moo génn àdduna fekk jàng na xam-xamu nasaraan ba sori ci léegi nag bi góor yi bi nit ñi ñëwee ñu mën a jàng ñu ne ko comme yaa gën a jege góor gi waaw ubbil kaamil bi nga yéene yàlla yërëm ko jéggal ko dugal ko aljanna fekk mënta jàng ñu jëlee téere bi nag téye ko am yàgg am ko xam ne kii jàngul soo teet ñu jël téere bi ubbi ko wante nag moom lu ko naqari loolu kay doy na sëkk naqari ma dégg naa bi kaamil bi pare bañ ñaan keroog la bind lettre ñi ko yilif ne leen may leen ma ñaari at ñetti at dafa am lu ma bëgg a lijjanti dooru ñëwaat ci liggéey bi ñu may ko dégg naa mu dem ci daara rek toog fa di jàng ba bi mu ñëwee mën na alxuraan daanaka dafa mujj nag imaam di jiite dëgg la waaw kooku imaam kookoo kooku xasteefu na waaw kookoo xam dogu waaw dogu boobu nag bëri na ci jullit yi seen naal yi bi muy mokkal alxuraanul karim ci dund yonent bi bokk ci woon bokkuloon ci ñi ko mokkaloon alxuraan bi yonent génnee àdduna juróom benn weer ci la mokkal alxuraanul karim kon après la mokkal moom après la mokkal moom kenn rek moo mokkal alxuraan ci saxaaba yi xulafaa rachidina yi waaw mooy Ousmane bun Affan moom dafa mokkaloon alxuraan ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am alal di ko naafila guddi bu nekk mel ni Zeyd bun Saabit waaw ci la bokkoon Muaz bun Jabal ñoom ñooy kàng yi ci jamono yonent bi Muaz bun Jabal Ubaydatu bun Saamit Zeyd Abu Ayyub al Ansaari mi ko teewal Medina dañu ko gànnale kooku ci la bokk saxaaba yi ñoo mokkoon alxuraan waaw bëriwuñ waaw ñoom nag ñoo ko bind ba mu agsi ñun wante njuumte lu mag la weeru koor xamoo ci alxuraan lu bëri jéemoo ci xam dara xamoo sax ay firéem xamoo sax saara boo neen léegi ñu ne lixlaas xamoo sax ne lixlaas saar la ci alxuraanul karim waaw fatiha sax am na ñoom seen fatiha leerul kon yooyu yëpp dafay jaadu sax nit ki su wooree mu jël ay waxtu ci waxtu bi mu wooree dabaatal yi nga xam ne rëcc na ko ci diine ndax ñu ngi jàngale nit ñaa ngi jàngale guddi ak bëccëg di la sax xale la boo xam ne yaa ko féetee mag wante mu nekk xale mën na la jàngal ndax moom loolu la jàng nga làqatu ci ginnaawam te tiyaabu bu rëy la lisaan dafa am ñoo xam ne daf leen yonent bi dafa am ñoo xam ne ci xeetam daf leen beral loxo ñaanal leen mooy ñi nga xam ne xamaaloo ñi nga xam ne dañuy teel a yeewu nag dafa am relation ak teel a jóg ci guddi gi yonent bi sallallahu alayhi dafa ñaanal ci xeetam ñiy teel a jóg dafa ñaan yàlla dafa ko barke ci bu kuur waaw ñiy teel a jóg maa dañoo kuy teel a jóg daayi man ay mbiram du dëgër dafa leen ñaanal waaw dafa ñaanal ñi nga xam ne dañuy jullee ci sàppe bu njëkk bi waaw nee na boo leen xamoon li ci nekk dañ koy xëccoo wala ngeen bantale ko dafa ñaanal ñi dugul ci sàppe bu njëkk bi dafa ñaanal sàkkukatu xam-xam taalibul alme waaw mu ne taalibul alme fadil ala kulli muslimin am nañu si yokk muslima waaw am nañu si yokk baatu muslima wante bu waxee muslim rek mooy ñëpp dugg nañ wallaay dafa ñaanal ki nga xam ne dafay sàkku xam-xam xam diineem xam ay farataam xam koor gi nu mu tuddee nan lay wooree waaye gis ko xam ne même buy dem màkka day dem ba dépp pare jàng màkk bi après da koy jàng xamul sax day dem topp nit ñi noonu lay aj ndax xamul sax farata aji te nag baaxul nag nga nekk jullit xamoo sax say farata dëgg la xamoo sax ne fàtte farata la ci jullit waaw loolu yëpp jullit dafa war a farlu ci diineem koor nag jamono bu yaatu la pour nit ki sàkku ci yu bëri
digganteem ak boromam. waaw du weer bu tuuti de weer bu mag la. weer bu mag la waaw. weer bu mag la suñuy ful farata. di jàppee naafila farata. buntu aljanna yi ñu ubbi ko buntu safara yi ñu tëj ko. jéggi sayaatiin yi. lu nit def ci weeru koor moo ko tey. wallaay dëgg la. lu nit def ci weeru koor rek moom moo ko tey. kon loolu lañ ciy jàngat bu ci nit defee safaan bakkanam la topp waaye doonatul seytaane. waaw dëgg la waaw. dañuy wax ne ki nga xam ne sa koor gi doxul sa diggante ak jikko bu ñaaw. waaw yàlla amul soxla ci nga xiif ak nga mar. xadis bu wér. dëgg la waaw da ngay bàyyi. ni nga bàyyi xiif ak mar. ni nga bàyyi xiif ni nga saxee ci xiif ak mar. bàyyi lekk ak naan. noonu ngay teqali ko jikko boo xam ne. jikko bu rafet ak jikko yi dëgg la jikko bu rafet. waaw ci sa biir wax ndeysaan dafa am solo lool da nga ci wax point bu muy kiit. bu ma neex ndax da nga ni même bi ñu tegee koor ak julli teg jikko bu rafet moo ko kiit. sama xel dem ci nii dafa mel ni sax yàlla mus na tagg yonent bi ci ay jikko daal. waaw dafa mel ni yaakaar naa ni. waaw dafa mel ni mus na ko tagg. dëgg ju wér. waaw yàlla taggewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lu mooy jikko bu rafet. wa innaka la ala xuluqin azim. ndeysaan. surtout nuun wal qalami ma yasturun. nuun wal qalami. ndeysaan laay njëkk yi ñetti laaya njëkk yi. waaw ñeent doo jàng ñeenti laaya. lu mooy jàng wa innaka la ala xuluqin azim. moo indi fa nag ci grammaire loo xam ne. indi na fa laam. indi fa tawkiid. wala ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ay jikkoom yëpp. benn boo ci jël. waaw mën nga ci defar société. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw su ko tagge woon ay maam. waaw ndaxam maamam yëpp baax. baayam yëpp baax. waaw borom budd wax na ko. lam tazal fii damaay ay tuxtaalu lakal umaxaat wal aba. ndeysaan walaay. mosoo dëñ. ci damiri ni kawnu bi. comme ni muy ñëwee. waaw yàlla di la tànnal ay yaay yu baax. baay yu baax ndax kenn mësta mën a xas yonent bi sallallahu da nga koy da ngeen problème moom la bañ ko rek. waaw wante mënoo ko xasal benn maam wala benn baay. wala borom bu ne dañ la mësa di la tànnal. baay yu laab. ndey yu laab. mosuñ def lu bon. wante bi ko yàlla di tagg taggeewu ko xam-xam. yàlla daf ko ne waqul rabbi zidni ilman. surtout taaxa. waxal yàlla dolli ma xam-xam. wante bi mu koy tagg. daf ko ne yow sa jikko yi dafa rafet. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kenn mësu ko dénk mbir ñëw mu am loola ci naqari. loolu mooy première relation ak nit ñi. waaw nekk ku wóor nekk amin. waaw bi ñu koy tuddee amin yónnee guñ ko. kon jikko yi oustaz jikko. jikko nit war na bëre jullit war na bëre. ba ñu ràngal ko. garaadu ay jikkoy rafet. su ko deful rek ak seegul. waaw su ko deful gis nga tagg. nañ la tagg ci jikko. moom de jikko bu rafet la. gisoo waa ji ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw mu bëgg a tuub. gis ne lislaam dafa jafe. mënul bàyyi naan sàngara. mënul bàyyi njaaloo. waaw yonent bi ne ko loolu du ci dara. maa ngi lay digal. lii rek laa lay digal nga bàyyi ko mu ne ko lan la mu ne ko fen mu ne ko yomb na. mu ne ko loolu mun naa ko bàyyi léegi xamul ne. waaw tegal na ko. loo xam ne mooy defar jikko yëpp mooy bàyyi fen. léegi nag bi mu ko ne mu ne ko loolu yomb na. bu ma fen. mu jóge fa dem. bëgg jël alalu jàmbur mu ne su ma jëlee alalu jàmbur dellu ci sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam. su ma laajee dinaa ko ne jëluma te kon fen naa. mu bëgg a njaaloo. gis ne su ma demee dinaa fen kon benn bunt rek la tëj. defar jikkoom yëpp. te nag moom laa wax ne la moom lañ gën a foog ne du dara. waaw xoolal jamono yi portable yi xew da ngay jiit rek nit. waaw mu yore portable am. nit di ko woo mu ne ko man laay maa ngi caaroy fekk mu ngi fi wakaam. laa ilaha illallah. xam nga fen na mais maam loolu bu ko nit ki waxee gestu. waaw déedéet yoram nekku waaw moom xam nga lii xale doo dund ma la day naa man dund ma ko yoram nekku si. ndeysaan te xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci Ihya Ulumuddin. waaw bi muy wax ci buntu jikko ak wax luy dëgg. dañ fa ni benn xadis boo am ne. benn waaye dafay génn këram. waaw. yonent bi moo ko jàjj de. dafay génn këram. ne doom ji bëgg ko topp mu ne ko déedéet xaar ma ñëw su ma ñëw dinaa la indiwaale tàndarma. waaw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax di nga ko indiwaale tàndarma. soo ko indiwul rek fen nga. waaw te dafa doon nag xale bi rek. kon xoola ba ci lu suufee. dëgg la li gën a amul solo sax xale di la topp rek nga ne ko déedéet xaar ma maa ngi ñëw su ma ñëw jox la nangam. soo ñëwee da nga ko war a indi war a jox. waaw dëggu
dëggu oustaz dafa jafe. ay borom xam-xam la ñuy wax ne. dañuy gis koo xam ne ci jàkk ji lay jullee waxtoom yëpp juróom. waaw. du ci manqué benn. waaw. wante bu génnee. mën na bañ a nekk ku dëggu. parce que da nga koy laaj mbir day lay. dëgguwul day lay. te fekk dañ wax ne. maanaam nag loolu doy na waar. waaw doy na waar ñeneen sax am na ñu wax ne. nga gis koo xam ne day naan sàngara. ak ni sàngara bone te moo ko gën a dëggu. ndax ko ci digg bi lay jaar boo waxee rek mu ne dafa weex dafa weex. waaw kooku du fen kooku du laq-laqal. dëgg la waaw jikko la boo xam ne. li tax ñu taggee suñu sang bi Allah sallallahu alayhi wa sallam jikko bu rafet. mooy jikko mooy mbir. waaw ci yàlla ci nit ñi. ci malaaka yi. ci jinne yi. jikko mooy mbir jikko bu rafet. nga xam ne kii jikkoom. mandute. da ngay mandu ci ñëpp. tabe da ngay tabe ci ñëpp xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tabe ba tabe ci ay yéefar yoo xam ne dafa duñ ko dara. waaw tabe ni mu jëflante ak yéefar bi. waaw jëflante bu rafet. ci jikko ci jikko. noonu lay jëflante ak jullit bi maanaam amu ci kii yéefar la. nangam déedéet. waaw tëkku na sax jullit yi. ci ay mbir maanaam sa jikko. bu rafetul. daal na séddale. gàtt. di ko jox ginnaaw ñi nga xam ne ñoo nekkoon kóllëre Xadija. waaw di ci sedd ñu bëri. am na benn ba Seydina Abdullah ibn Abbas. di séddale gàtt. am ñu mu séddul ci ay ñoo xam duñ jullit. waaw daf ko jàjji. sédd leen du tax séddoo leen. waaw ay nit lañ. waaw maanaam rafet jikko sax. dafay tax nit ñi. jëflante ak yow lu ëpp loo doon séntu ci ñoom. dinañ jëflante lu ëpp loo doon séntu ci ñoom. waaw moo tax nag bu la tewee weeru koor daal ak diggante julli nit mën na ci defar jikkoom yi nga xam ne wóor na ko ne lii demul kër al insaanu ala nafsi basiratun alqaa soo doo xiyaamati nit ki moo gën a xam boppam ñëpp xam na ne man sama wax dëgg fii la yem sama jëflante ak alal nit ñi fii la yem léegi nag ngay fexe nag di teqale ko jikko yooyu ci waxtu xiif ak waxtu julli waaw man de jëw de waaw bu nit na wax ci kenn nga doy na waar de rek fexe noo rëcce ko dem bu ko ci dimbale ndax sa nopp yaa ngi dégg moom mu ngi wax alalu jàmbur yi nga waccee leen seen alal yi bu jël alalu nit luñ la sant tam ci loo xam ne nit ki da nga ko waxante ak moom bul ci deltu gannaaw dañuy wax ne wax su deñul can na jabar wax bu deñul can na jabar olof ñu loolu la wax mooy wax mooy kaddu rek waaw wax bu deñul can na jabar waaw moo can a yem waaw na koo xam ne ci dëkk wala ci makkaan wala fu mu mën a doon dañu ne moo ko wax ñu ne waaw ñu ne kon di dëgg la kon dina ko def yow loo wax def ko dëgg la yow loo wax def ko wallaay wala loo wax nar nga koo def waaw kon yooyu yëpp alxuraan la ngi wax ne ñi nga xam ne li ñuy wax duñ ko def jéppi bu mag moo nekk seen kanam yaa ayyuha allazina amanu lima taquluna ma la tafalun kabura maqtan inda llahi an taqulu ma la tafalun njël benn safi ci commencement safi la ko ñaari li laaya kon wax rek te defoo li nga wax yow am na deltu nga gannaaw tuuti dëgg la bu nekk ay fen la nag gën na garaaw wallaay ndeysaan bu nekkee kóllëre la yooyu yëpp dañ koy seet waaw yooyu yëpp dañ koy seet oustaz waaw maanaam kon weer bi ñu commencé di séentu nit dafa war a jël carneem waaw di xisaab boppam man lii dig ba ci diggee c'est na xisaab mooy la parce que xisaab baat arab la waaw xisaab mooy régler sa bopp régler jërëjëf mooy régler sa bopp c'est na weeru koor mu ngi ñëw xaw ma ndax beneen dina ma fekk wante bii yaakaar na mu fekk ma fi wallaay ma jël sama carnet di seet li nga xam ne moo diis ci man te yàlla gërëmu ko may teqali ko moom ndànk-ndànk wallaay Abdullah ibnu Omar waaw ku fonk yonent bi la saxaaba la doomu Seydina Omar radiyallahu anhu dafa diggee digoon benn waay jabar ci saxaaba yi fekk xale mu ngi nekk lu ndaw yeneen bay génn àdduna dafa battali dige boobu mu ne waaw mu ne su ma génne àdduna kii digoon naa ko diw waaw na ngeen mëtal dige boobu na ngeen ko may na ngeen ko may dëgg la Seydina Omar radiyallahu anhu bi nga xamee ne bëgg nañu suul ko tey fi ñu ko suul mu dana Abubakar Siddiq waaw foofu Aïcha moo fa bëggoon tëdd mu génne àdduna waaw
bim toogee ci jamono mu ñaan ko ne ko man su ma sañoon bu ma dee ñu suul ma fii wax ko ci fekk dara xewagul waaw biñ ko jamee ci fajar boobu muy waajur ñu jam ko dafa feddi liwaat loolu ne laaj leen ko ndax lim ma mayoon mu ngi wéy ba tey mu ne waaw may naa ko maanaam kaddu mooy li gën a fort ci jullit waaw sa kaddu joxe sa kaddu waxuma soo fàttee de wante soo fàttewul war na la jaral lu ne dëgg la man maa ko joxoon kaddu moo tax nit ñi waaw am nañoo waaw yombu leen waaw yombu leen dëgg la waaw yombu leen dañ xam li muy firi déet yombu lañ dañ xam li muy firi dëgg la dige yombu lañ dañ xam li muy firi wallaay ndeysaan dige bor loo dige bor la ne dige kon jikko yooyu nit war na ko di jël ndànk ba mu nekk jikkoom nga nekk nit moom su dëggoo rek amul kenn ku ko gën a fort ci lislaam waaw nit su dëggoo amul ku ko gën a fort ci lislaam wallaay sidqu dëgg wallaay lu am solo la dëggu ne kii ku dëggu la maanaam bu dëgg taxawee la ne kii dëggoom bi sax jaaxal na ma waaw ci ngay gis na nit ñu bëri nag diggante dëggu ñu ngi nettali benn góor waaw bu am ne sàcc dafa daw dugg ci toolam mbooloo mi topp ko fekk mu ngi góob ay ñax ak ay bant mbooloo maa ngi ñëw buñ ko jàppee du baax ci moom góor gu dëggu mu ne ko sëriñ bi doomu dimbale nga ma mucc mu ne ko duggal ci ron say bi waaw mu dugg ci ron say bi mbooloo mi ñëw ne ana ki jël alalu jàmbur mu ne mu ngi ci ron say bi waaw ñu ne kii góor gi dafa dof góor gi dafa dof waaw dem seen yoon mais bi ñu demee waa ji génn ne ko waa yow sëriñ bi yow ma ne nga làq ma mu ne ko sama dëggu bi de moo la soowee wallaay mu ne wax dëgg moo tax yow sa bakkan bi mucc waaw maanaam dëggu lu mag la waaw dem jafe jullit yi dem ñun ñëpp jafe nañu wallaay dañ war a góorgóorlu moo xam dañu yore carnet di seet li ñu jëflante bëccëg maanaam nit ki bu dundee ba ngoon nit ki masalan waxtu bii waaw balaa muy tëdd oustaz war na toog xalaat bëccëg bi nan la demee Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu dafa wax ne bés bu ne dafay xool mbiru àddunaam mbiru àllaxam bu ci yokkuwul rek moo xam ne dafa deltu gannaaw xool ndax bés bu ne day rek la boppam laa ilaaha seen naa mën a wax ne na xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu wallaay rek la leen seen bopp bés bu nekk balaa ñu leen di rek mooy bés bi ni mu demee ñaari fan yi ni mu demee semaine bi nan la demee ngay xool sa diggante ak sa borom say naafila ak yëpp boo ko defee semaine ñaari semaine rek waaw parce que temps imam li nga wax dafa yéeme waaw ndax même élève bi ngay jàngal sax danga koy régler yaa ngi koy jox devoir di xool ba xam jàll mais pourquoi ko nit ki du régler boppam commerçant bi ngi régler ba xam perte na wala dafa gagné dëgg la waaw régler ci côté boobu rek lañ ko dul def wante yeneen yëpp dañ koy toppatoo yeneen yëpp di nga gis nit ki mais imam nag yéen lii da ngeen ko war di wax nag nit ñi di ko dégg nag waaw ñu ngi koy dégg oustaz dañoo dëggal même bu ngeen jiitee ba sëlmal sax bala nit ñi dem ngeen jox leen loolu ne nit ki war nay régler boppam saa su ne waaw dëgg la dafay nekk bénéfice ci nit ki waaw ndax dund dafay jeex kenn ku nekk xam ne dund bi dafay jeex demul fenn ñetti fan la ñëpp nee na ñetti fan la dund bi waaw ñetti fan la démb tey ëllëg te yàggul te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sama xeet ñu néew ñëw ci jéggi sittina wallaay waaw xam nga 60 waaw 60 ans bëriwul wante na am ñoom seen 60 ans yi ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 63 ans la dund def loo xam ne kenn mësu ko def waaw am na ñoo xam ne dund leen dund boobu def lu mel noonu maanaam góorgóorlu bañ gërëm leen kon gudd fan lu ci at yu bari bari dund téeméeri at ci topp déedéet xadiis ko firi waaw nee na ki gën ci nit ñi mooy koo xam ne dundam moo xam gudd na guddul wante jëfam dafa rafet dëgg la dundam nag mën na man taala umruhu wa xasna amalu
mooy kooku mooy koo xam ne kenn gënu ko dundam yàgg na wante jëfam rafet na keneen ku dul kooku guddul fan jëfam rafetul xanaa mu def lu mel noonu waaw dund bi nit dafa war a góorgóorlu ci dundam mu njëkk a joxal farata yi yëpp mat wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah boo waxee benn yoon baax na yeneen yëpp ay naafila la di julli waxtu yu juróom génne azaka soo amee alal wala mu bay mu weeru koor soo amee alal dem màkk benn yoon ci dundam lii la war a njëkk def ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën nga koy defal yàlla mooy lim farataal ci yow li gën da nga koy defal yàlla mooy lim farataal ci yow soo jógee foofu fekk gëm nga yi nga war a gëm juróom benn yi nga war a gëm arkaanul iman sitta nga gëm yàlla gëm malaaka yi gëm téere yi gëm yonent yi gëm pencam yàlla dana ñëw xam nga yii yëpp da nga koy fekk ci juróomi laaya waaw gëm wante gëm ndogal yàlla daf ko def ci beneen aaya gis nga doo gis benn aaya far sax nag boobu yaa ngi koy wax ni kit benn aaya ci alxuraan bu dajalee indi juróom benn laaya juróom benn ponk gëm doo ko gis waa kaang bu ñëw jàng di nga jàng juróom yi beneen bi dafa dem ba xamar ne inna kulla shay'in qara'naahu bi qadar surtout xamar parce que nit ñi gëm ndogal daf leen jafe gis nit ki lu ko dal mu ne diw ma ko teg bu wërsëgam xawee xal mu ne xamoon naa ne su ma ñëw ci kër gi nangam maanaam mu ngi koy askanalee tawxiidam ma ngi wàññeeku ndax day gis ne moo tax yàlla dajal dogal boobu feneen la ko yóbbu ne waaw parce que duñ ko gaaw a gëm dëgg la duñ ko gaaw a gëm xataa faatu sax lu ko rey la ñuy wax lu ko rey waaw fii ne kun tàggee danaa lu ko rey waaw nga gis ne dundam ma ne daa appam moo ñëw dundam moo jeex wallaay léegi juróom benn yooyu da nga ko war a gëm léegi nag xolal ñëwaat na ñu ngi doon wax ci jikko mooy rafetal yonent bi ko Jibril ne laaj ci ixsaan mu ne ko an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yarak loolu mooy dayo rafetal ixsaan mooy dayo maanaam yee yëpp ixsaan moo leen mën waaw parce que ci la jikko yi rafet di juddoo ñëpp daje wallaay ndeysaan gis na man de dëgg-dëgg yàlla ak mooy gis ci lépp waaw awliya yi dañ daan wax ne te tax seen jikko rafet mu ne gis rus naa yàlla dima gis ci loo xam ne rafetul sufiyankee fa lañ laa ilaha illallah rus naa yàlla dima gis daal ci lii ma koy def te daf ko tere waaw ci lañ defaree seen jikko ci imaam li ngay wax li koy gën a kii nii benn magam ma mos a nettali nee na maam Babacar Si radiyallahu anhu nee na bu daan lekk da daan sukk ñaari bëti woo moom ba mu sës ci bool bi mu jàppe ko loxoom nee na tam moom kese muy sukk nee na am na benn doomam bu ko musa laaj mu ne ko dama sukk ak sama borom damay jaamu yàlla damay nangu ci li nga wax ni sufa yanke ñoom fi nu rawee mooy fuglu boromam mu ngi fuglu yàlla xam ne teggin yooyu nag dafa am solo xam nga teggin ëdëb dafa am solo jaamu yàlla baax na trop wante gis nga teggin soo demee ci ëtt awliyaaw yi dañuy gis ñoo xam ne seen teggin moo leen àggale fu sori am seen teggin ak gis ne gënuñu kenn tawaadoo bi ma la doon wax keroog danga ci ñett li ñaar ba ñett am na koo xam ne lim doon laaj yàlla ci maqaama bi mu ko doon laaj sonn ci bay bëgg a dee benn bés da ko yàlla jox fekk du ci julli du ci woor du ci zikkar dafa génn rek ci mbedd mi gis benn waaye moo xam ne naan na ba màndi bay tërëf wante mu ngi ne laa ilaha illallah te gémmiñ gaa ngi fuur mu génnee mouchoir ci poosam ñëw fompal ko purit bi ne gémmiñ guy génnee laa ilaha illallah de dañ ko war a ormaal laa ilaha illallah yàlla jox ko lim ko doon laaj ay at xoolal loolu te naa fi leen julli ne lu ne te mënu ko am ci loolu mënu ko am ci loolu am na koo xam ne yàlla nangu na wilaayaam ndax nag dafa taxaw nag bu jigéen di nàmpal doomam mu ñëw rendi nag bi ci kanamu doom yi yàlla rekki wilaayaam yàlla rekki wilaayaam ñu ngi nettali benn wëlli boo xam ne daanu ree du ree mukk nga gis mu ree ba xaq déedéet du ree
taalibe yi waaw ñaare du ñeme sëriñam aha wante ñeneen ñi am nañ fa benn doom bàjjanam ñu ne ko yow de sëriñ di ree mukk kenn du gis mu ree waaw loo ñu ko laajal lu tax du ree aha taalibe bi xaar benn bés a gis mu xaar njàng mi gis ne xam-xam bi tey sawar na mu laaj ko mu ne ko sëriñ ñun dañ gis ne dooy ree mukk ñi mosuñ gis nga ree waaw mu ne laa tadri la àlallaahu yuxdisu ba'da zalika amra surtout talaaq xam loolu ci atte sëy la ñëw waaw mu ne moom mu ngi ci jublu ne aha waaw sama wilaaya barki démb bi su ma fi nekkee di xàqataay di ndax yàlla du ko nangu wallaay ndeysaan moo tax ñoom seen teggin yi moo leen àggale fu sori laa ilaaha seen teggin yi moo leen àggale te nag teggin yooyu nag ñu ngi ko jëlee ci tegginu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sax bépp demee ci rañaan bi teggin yi ñu fa am ay teggin waaw ay teggin wallaay am teggin wax na ne sallallahu alayhi wa sallam li ma xam soo leen ko xamoon di ngeen jooy lu bëri ree tuuti waaw parce que nit ñi xamul wallaay ndeysaan waaw xamuñ yàlla lu mu wax ne dana ko def rek dana ko def waaw am na nag chance u waaw njéggal lañ fi waaw am nañ chance u njéggal ay jéggal lañ fi dëgg la wante yàlla lu mu wax dana ko defal dana ko def imaam dogguma la nag 10 minutes moo nu desee waaw mais bëgg naa nga leeral masalan waaw mais nit ki bu wooree dog ba pare soog a julli wala day julli ba pare soog a dog xam nga léeg-léeg nit ñu kiit est-ce que nit ñi dañuy dog ba pare soog a julli wala dañu war a julli timis ba pare soog a dog bëgg nan nga leeralal nu foofu ba pare nga dikkal nu xëddit ak est-ce que xëdd moom baax na wala dëgg la alhamdulilah waaw xam nga koor dafa am yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëdd ndogoo ko jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ci xadis sama xeet duñ dañ ci xéewal fekk ñu ngi teel a dog waaw ñaar moo am dog ak ndogu da ngay dog julli wante bul ndogu dëgg mooy tàndarma boobu ngay jël koor tam sooy dog dafa am teggin yooyu dogee yonent bi sallallahu dafa am teggin yooyu dogee jant bi dafay so waaw bul dog te jant bi sowul summa atimu siyaam ila leyli la alquran wax leyli boobu nag yonent bi moo ko firi ñii wax ne da nga war xaar ba mu guddi loolu ay teguñu ko fen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xamal ne bu jant bi xurubi samsi waaw min tuluu'i fajri ila xurubi samsi bu ko defee nga ñaan waaw allahumma laka sumtu wa bika amantu wala risa aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu ñaan boobu du la tere ñaan say soxla ci olof ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na heure boobu dañuy nangu sa ñaan nga dogee tàndarma wala ndox guuxu ndox wala benn tàndarma ñetti tàndarma bul def ñaar kon mu tóol daal mu nga tóol bëgg wax moo gën mooy li gën ñett juróom na tóol dëgg la waaw wala guuxu ndox ñaar yi kon tàndarma gën ci dog wala guuxu ndox rek nga julli timis waaw ngay gis sax ne waxtu boobu jàkkee dañuy yaraax ndax nit ñi dañuy tayal weeru koor tey da ñëwal ci jàkk ji dog su ko defee nga ñaan dog julli timis lekk li ngay lekk lu yem mën a naafi la xëdd tam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne xëdd leen waaw xëdd barke ñëw na ci barke ngi ci te saxaru inna fi suxuri baraka ndeysaan ñu ne xëdd tam dañ ko organiser da ngay xëdd njëkk fajar di xar lu toll jamono bi ngay xëdd ak ñuy fajar di xar waaw na nga fi mën a jàng juróom fukki laaya benn saar fajar di xar mooy bu ñuy salaatu balaa ñuy salaatu waaw bi nga commencé di lekk ba keroog ñuy salaatu na mat juróom fukki laaya kon day jege salaatu waaw te lu mel ni suratu mursalaat yi moo am juróom fukki laaya waaw kon nit war na fi mën a jàng wala mursalaat yi ba mu jeex wallaay ndeysaan nga dog ci jàngu yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam su ko defee nga xëdd dem julli ji fajar ndeysaan waaw dem julli ji fajar d'accord barke ngi ci xëdd boo teel a dog waaw yiiwa ngi ci xëdd tam
may nañ koo xam ne téere génne nañ ko mu ngi doon lekk ba dese benn daggitu mburu wala doon naan ñu commencé salaatu rek na ko àggali du ko yàq dara. dëgg la waaw loolu li naa ko ci téere yi leera boobu am na solo waaw mais ki am bor nag moom boru koor waaw ki am boru koor daf koy fay njëkk koor di ñëw léegi nag am na koo xam ne mën na sàggan fay ko jamono bii ku amoon juróom benn fan war nga ko fay waaw ñaari fan weeru koor nga fay ko fay bi tam duñ la ne da nga koy fay benn yoon mu continuer ngay lor sa bopp da ngay woor ni nga ko mënee da nga amoon fukki fan ngay woor par benn fan wala par ñaari fan wala par ñetti fan soo mënee tam woor yëpp waaw léegi nag boo sàgganee nag ci mazhab Malik waaw boo sàgganee ba fayoo ko ba weeru ko ñëwaat sooy fay da ngay woor benn bés waaw génne mudd dëgg la sa génne mudd joxe ndax dañ lay pini nañ kii dafa sàgganee weeru ko ba ñëwaat waaw nañ ne kii comme dafa sàggan waaw nañ ko teg lii mu def ko waaw loolu mooy atte yi ndeysaan soo tët macha allah imam waxtu weenu dab mais fi nga kii am na solo lool nag rawatina ndax presque 23h jot na dëgg la jot na wallaay ndeysaan kon dégg ngeen li imam wax mu ni ki nga xam ni dafa amee boru koor man fan yee sax am na ku ma ko laaj ndax moom may nan ko ni mu ko lebee noonu la ko war a faye wala may ko bu woor tey noppalu wooraat noppalu loolu nga wax imam nii mën na ko faye noonu mën na ko faye noonu ndeysaan xam naa moom dafa dem ci ni ñuy fayee julli rek ki leb julli ci jullik tukki nee na mos na laaj benn ustaas mu ne ko ni nga lebee noonu ngay fayee ndax ki leb jullik tukki buy fay jullik tukki lay fay jullik wàññi boo lebee jullik matal xam naa ne kooku foofu la ko indi mais yow nii nga ko leerale am na solo yow mi leb ci sunu borom subhanahu wa taala fukki fan nga amel ko bor nattoo ñëw moo xam feebar la wala moo xam ngant la nga aman ngant lu lislaam nangu nee na kon boo koy fay balaa weeru kër wi dellu si na nga góorgóorlu donte at mi fukki weer la ak ñaar soo ko mënee weer wu ne nga woor benn fan wala ñaari fan di nga matal waaw imaam it leeral na ni boo sàgganee nag nangoo fay ba weeru koor wi dikkaat nee na même buñ koritee di nga fay bor ba wàccu la te da ngay am amande ndeysaan bu ko defee imaam jërëjëf ñoo ngi am kontaan ak mbégte lool di la jox xam naa ne nga tàggatoo ndax waxtu wi moonu dab booba léegi ñoo ngi nii signalé ñoo ngi bég lool nag it message yi booba léegi yaa ngi dégg sama téléphone bi mi ngi nit ñaa ngi am waaye kii dëgg la li ñu doon dabu ci yow jox nga nu lu ko ëpp dëgg la alhamdulilah xam-xam bu leer bu wér alhamdulilah ni mu koy joxee sax moo neex alhamdulilah ni mu koy joxee sax moo neex muy leer mu lay wax ay dalil yu wóor bu ko defee imaam ñun amuñu sa fay ñoo ngi lay ñaanal sunu borom yàlla subhanahu wa taala yal na doole guddal sa fan yal na yokk sa wér bu ko defee sa kàddu gu mujj rek ak sant ñi nga xam ne ñoo ngi jàkkaarloog yow waagu ñaay ga nga jógeeg ak mbokki jullit yeeg yëpp rek incha allah ba beneen yoon fii nag moom dañ la fiy soxla saa su ne incha allah dañ la fiy soxla saa su ne ci xam-xam bi rawatina koor gi nii dëgg ma incha allah waaw maa ngi wax alhamdulilah sant yàlla ndax lii waxtu bu nekkul waxtu la boo xam ne neenul ñu ngi gërëm ñëpp sa ñi ñuy seetaan ñi ñu ci xam ak ñu ci xamul am na ñu ma ko wax comme émission baa ngi commencé tàmbali li mooy ñaareelu émission am na ñu ma ko wax buñ ko miinee rek dinañ ko topp incha allah waaw yàlla na ko yàlla def amin fii misaan xasanatina amin ya rabbal alamin dunya wal axira amin yàlla diisal ko suñu balance su yiw allahumma amin ci àdduna ak ci àllaaxira allahumma amin yàlla nekk njéggal ci ñun amin weeru koor bi ñu dëgmal yàlla nañ ko fekkee suñ ko fekkee yàlla nañ ko màng ni ko yàlla bëggee ak ni ko yonent bi defee sallallahu alayhi wa sallam yàlla bu mu nekk suñu mujj koor allahumma amin te yàlla fulal ñu suñu lépp allahumma amin yàlla moo baax yàlla na ñu won mbaaxam amin yàlla moo mët yàlla na ñu may ci mëtam bi amin ya rabbal alamin yàlla moo tabe amin yàlla na ñu may ci tabe bi amin amin yàlla moo mën a faj soxla jaam allahumma amin ak ñu soxla mën a toll yàlla nañu yàlla fajal mbooloom soxla yi ci biir ak ci biti yàlla moo xam liñ koy laaj laaj nañu ko jox amiin yaa rabbal li nga aalamiin xam ne xamuñu ko sax ba di ko mën a laaj amiin yàlla nañu ko jox allahumma amiin suñ defee aha yàlla nañu defal suñ deful yàlla nañu defal allahumma amiin suñ defee yàlla nañu defal aha suñ deful yàlla nañu defal amiin yaa rabbal ay aalamiin yiw yu foor a foor allahumma amiin yàlla na yàlla bind suñ tur amiin ci ñi texe amiin yaa rabbal aalamiin ci àdduna ak ci àllaaxira yal na la yàlla dégg te jëfe ko amiin yàlla na yàlla bind ci ñu texe amiin
yàlla bind nañ ci ñi nga xam ne soxla buñ am mu fajal leen ko amiin te du xool seen dara allahumma amiin yal na yàlla dugal ñu aljanna allahumma amiin ci àdduna dugal ñu aljanna ci àllaaxira yal na yàlla dugal ci aljanna ci àdduna dugal ñu ci aljanna ci allahumma amiin àllaaxira allahumma amiin barab bii ñu ñëw toog fi wax yal na fi barke ñëw allahumma amiin yal na barke ñëw amiin ci barab bii amiin yaa rabbal yàlla alamin boole ko ci télé yi gën a mag amiin ci télé yi amiin daf ko tere lislaam amiin daf ko tere njëriñ ci àdduna ak ci lislaam amiin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim amiin yaa rabbal subhana alamin rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin macha allah macha allah sunu sëriñ la woon sunu waajur sunu kilifa sëriñ Mamadou Moustapha Ndaw ci imam waagu ñaay moo nekkoon sunu invité tey ci waajal koor heure benn dab mais des na dina ñëw ajuma bii di ñëw incha allah bu nu yàlla may fekk ak tal ci lan mooy yàq koor lan lan sibti koor lan mooy faratay koor lan mooy sunnee koor ñeenti point yooyu mbokk mi boo ko soxlaa ñoo ngi lay jox dig daje ajuma bii di ñëw 21h ba 23h incha allah ci imam Serigne Mamadou Moustapha Ndaw tey dafa xat ba yëpp mënul ñëw waaye ñeent yi ma la wax ndax yow mi dëgmal koor war nga xam faratay koor lan la yow mi dëgmal koor war nga xam sunnee koor lan la yow mi dëgmal koor war nga xam lan la nu sib ci koor yow mi dëgmal koor war nga xam lan mooy yàq koor loo xam boo ko defee rek sa koor yàqu incha allah ajuma bii di ñëw dañ ci ànd ak sunu imam sunu wëllëre sunu sëriñ sunu xarit ndax lépp la ci ñun maa ngi koy wax bi ñuy commencé ma ni kilifa la ci ñun ci diine kilifa la ci ay at kilifa la ci xam-xam lu mu doon moonu ko fuuf lu mu doon rek moonu ko fuuf bu ko defee imaam ñoo ngi lay ñaanal sunu borom yal na la du yàlla dolee taxawu yal na la yàlla dolee taxaw yokk xam-xam bi amiin yaa rabbi amiin yal na la yàlla dolee taxaw yokk xam-xam bi amiin yaa rabbi amiin ñi doon seetaan ñëpp a kontaan amiin jërëjëf li jot fi ci ay message boobu ba léegi dama mujjën fay téléphone bi sax bi mu kii dama mujj sax dama jël téléphone bi fay ko dëgg la ndeysaan waaw dëgg la ñi doon seetaan ñëpp a kontaan dëgg la alhamdulilah ndax da nga joxe lu leer lu am solo néew na ñi mel ni man ñi cëpp dañuy làmbatu waaye lu wóor la lay wax loo xam ni même bu la joxoon àtte dinaa ngiru imam Malik nee na nga xam ne même yow boo àtte woowul ci imam Malik sax boo àtte woo ci kaneen nit amoo droit di ngeen ko da nga naa kat ngir bii lii la wax bu ko defee ñoo ngi lay jaajëfal baax imam suñu xol seet na guy yal na yàlla doolee taxaw bu ko defee mbokk yi ñoo ngi leen di tàgguwaat tàggu bu dul jeex di nuyuwaat mbokki jullit yépp nag ñun jàkkaarlool góor ak ndaw mag ak ndaw di nuyuwaat suñu yaay yee ci aslam gram bi di mu yaay Adja Fatou bintu Rasul moom it di ko nuyu di ko ñaanal suñu borom yàlla subhanahu wa taala mu dolli ko taxawu zahiran wa baatinan di nuyu waa mbokk école Nafoore Cheikh Oumar Fouti Tall nag ñëpp it nag te imam mi nekk njiit li te li gën a yéemee gis nga xam-xamu sariya bi mu yor même xam-xamu àddina noonu la ko suñu borom subhanahu wa taala dénkee mi ngi jiite ay nit mais ànd bu rafet ndax maa ngi wax bee passé ma ni man ku ko ñime laa waaw maa ngi wax bee passé ma ni man imam ku ko ñime laa ndeysaan xam na ni muy wax ak nit man na kilifa gu mat kilifa la daal kilifa gu mat kilifa gu mën a yilife gu nangoo yilifeet xam nga yooyu mu daje ci nit yombul suñu borom may na ko mu mat kilifa mën naa yilife xam na naka la ni yilife ay nit bu ko defee ñu occasion nuyu wàlle waa école Nafoore Cheikh Oumar Fouti Tall muy maîtresse ya ak monsieur ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bàyyi wuñu kenn ndax buñ limee mënunoo kiit mais comme que nuyu nañ jëwriñ ji rek muy Sayda yaa Adja Fatou bintu Rasoul nuyu nañ ñëpp bu nuyoo idaara bi rek nuyu nañ ñëpp it di nuyu nag suñu xaritu bopp Serigne Assane Diakhaté ci monument moom it ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah